dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. jar na xam le ndaxte moo gën ci réew mi ba mu daj te ngeen a déglu ci lan te ngeen a déglu ci lan ci lii ma jublu mooy lan Alhaaji Fallu wala mara may sax rajo mam jaara bu sama jàpparaxoon loxo ca kaw ñu magal Sëriñ Fallu Mbakke naf indi réew mi bu yàlla yaana moom rek njël ma nga baax na moo gën ñëpp Sëriñ Fallu def na Mbàkke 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 Sëriñ Fallu def na njëriñ ci réew mi pour yàlla yaana jool ma nga baax na Sëriñ Fallu def na Mbakke njëriñ ci réew mi Fallu Kamal est-ce que faa xari jaara est-ce que dendam na néew la Mbakke amul ci réew mi est-ce que moo man ci góor ñi Sëriñ Fallu moo jiite gaañi takama liggéey jumaa ji Mbakke jébbal ko réew mi bawu nag Sëriñ Fallu moo man ci góor ñi Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu moo jiite gaañi ca kanam liggéey jumaa ji Mbakke jébbal ko réew mi bawu nag ma naan ko waaw góor Sëriñ Fallu si jëf ji daa foor juróomi sooro Tuuba juróomi sooro Tuuba juróomi sooro xanaa waraatu noonu bay wati maa ko bëggal jóg loxo ca kaw ñu magal Seydina Muhammad mooy xayrul anaami est-ce que salaatu rabbi sala alayhi laahu alal habibi est-ce que alin wa sahbi moo ko gaayam ma asalaami est-ce que ma jub te jéema jógal xam leen ci mbër ma mooy kat Omar wayal ma est-ce que Mbakke ki gën ci réew mi moo ñàkk nawle Sëriñ Fallu moo